Mbakke Kajoor mooy cosaani baax mooy daluk murit mooy kër Baara Mbàkke naa ci moom yaakaar wax ni turam bi ku ko man say am xaraamal na sawar mag ñi di ko jokkaleel ku ne naan déglu ma wax Abdoulahat ñi naan Abdoulahat léegi yomb na waaye boobu kenn xamutul Abdoulahat keroog la Cheikh Mouhamadou Lamine Fass mooy njëkk a tuddee aw turandoo Cheikh Abdoulahat moo tax Cheikh Abdoulahatum Serigne Touba magewul lu am solo Cheikh Abdoulahatum Serigne Bara ñu ne tuuti Cheikh Mouhamadou Lamine Cheikh Abdoulahat Bara feeñ jamono Cheikh Mouhamadou Lamine ni tuddee naa ko Cheikh Abdoulahat Mbacke mu Serigne Touba moo tax Cheikh Abdoulahat daa wax ni Abdoulahat mii da bañ ma koy tuddee dërëm taxul Cheikh Abdoulahat dëkk daa wax jëwriñ ci jëwriñ Cheikh Abdoulahat yi wax na ma ni ma Cheikh Abdoulahat Mbacke fu mu musa gis sëñ Abdoulahat Bara yëkkati na lu mat ñaar fukki junni ne ko maa ko def ca kóllëre ngir fonkoon gum ko fonkoon mu doon borom cërub suñu borom boo xamante ni Cheikh Mouhamadou Lamine moo waxoon ni soo leen demee ba noppi maa gis bu ma summee mbubb mi ma sol Abdoulahat Bara laa koy sol di wéy juru Cheikh Abdou ci barab bi rek laa jëm si Cheikh Abdou ñu ko bokk ak ñim ko bokkal am ñu ko ci mag am ñum ci mag ay magi boppam de muy sëñ Cheikh mii làqu bi yàggul ci màggal bi magi boppam de sëñ Abdoul Yaddaali wax nañ ma de lu ay yoon ba booy na samay nopp Cheikh Abdoul Karim de noo bokk Cheikh Abdoulahat Bara waaye ñëw kenn ci sëñ Abdoulahat ay magi boppam kon fii ci laa jëm si keroog nu fi njëkkee ji su setal si ko muy at ñu fi njëkk a màggale te ku ne xam ne ni kër gu màggale ndaa màggale dem ba mbooloo mi xajatu fa sëriñ bi sanc fii keroog nu fi njëkkee ñëw setal si ko bam nu fi fekkee am nañ fi bis bu dellu si di ko setal keroog mu jógee Touba fekk na fi lëm ma njëkk a wax Xaadim man ko Mbàkke mun ma fii lépp a ngi fi lu fooy amul yaa ko sàkku fii nu ne fii la ma ko Cheikh Abdou waxee woon fii de lépp a ngi fi lépp lu fooy amul yaa ko sàkku waaw te moom de wéy juróom wu tedd wax ci tuut tànk lii doo ngay daal def di bëre ak a foon daa nga dégg ku ko daa wax Abdou Karim noonu bëri Sëñ Abdoulahat Bara danañ bëreet ana ko wax loolu bàyyi loolu kenn du ko wax day artu ndongal yi wax te ndongo yu fo lañu waaye xam ngi xam ni kim naan noonu bëri du moromu mbër dadaa am fu mu yóbbu wuy juróom wax est-ce que dégg nga li ma wax dadaa am fu waaye dañ fay ñëw ngir leeral gi ngir ñu bokk jariñu rekk a tax ndax lëf bala la koo jaral dangaa xam lu mu jar nekkee Sëriñ Tuubaa dong nga fi ne képp yàlla na nu dolli taw fii xam Cheikh Saalih mu tedd dama dafa waxoon ni ñaan leen Sëriñ Tuubaa liggéeyloo leen Sëriñ Tuubaa ku mu liggéeyloo moo lay joxe matuwaay sëriñ bi du yan kenn te téeñalu ko déedéet kon yàlla na nu bokk téeñam te dolli nu ndimbalam te dolli nu taw fii xam ba li nu bokk di ko fi sàkko ci si muy lu baax lépp sunu borom bokk nu jàppandal nu ko sayranoo baytin nu ndax sama borom mën na ko barab bi xajoo na ko bis bi xajoo na ko borom bis bi xajoo na ko yàlla nañ ko sunu borom bokk defal waaye noo ngi sant ñëpp ci turu sëriñ bi di sant it jant gu nu beral bokki Touba yi muy waa daayira Touba bi ci seen taxawaay lu ne lay dal ci seen kaw ak di leen ko wax te lépp la ñuy tegoo te jëmmi Sëriñ Tuubaa rekk tax
ndax xam ni defar rek a tax ma di leen wax te sëriñ bi nattuma ci ñoom nanguwul lu dul jiitul kuy wéy sama ndigal nu topp si kii kon bu ñu jàppandalee àndante googee nu sëriñ googee sëriñ bi sant ma àndante ko ak ñoom bu ñu ko jàppandalee ak sant leen war na ma bu baax a baax a baax lu nuy jeex ci sang bu tedd bii yal na leen sama borom defal lu foofu seen jot te defal ko bokki taalibe bi yëpp waaye di beral ak cant sëñ Bamba mii yor télé bi te seen doon ko wax moom duñ ci soril sax ay wax yàlla gis na ko daal yonent gis na ko sëñ Baara gis na ko moom rek lañ koy bàyyee waaw moom rek lañ koy bàyyee ndax moom lu sunu xel di daj ba ñu war di ko ñaanal sëñ Baara denc na lu ko gën yàlla nañ ko defal tey sàkku ñëpp ñu ñaanal ko ko ndax ab liggéeyam du lenn lu dul suuxat lislaam lenn weesuwul lii suuxat lislaam weesuwul lii ndax bari na koo xamante ne fa mu ne ba ñu ta doon mbir ci mbir de daa xamul loolu ba cay doon dara kon kak koy jotal ba mu xam ko ba man caa jariñu kooki kenn amul ak payam yal na sunu borom boole nu fay te dolli nu taw fii xam sayir noo bayti na li doon sunu yéene kenn ku ci ne nu àgg ba ci yow jaar ci saw tur santante yow ak yow gërëmante ak yow loola moo newoon ci sunu xol ndax li nu def noonu amul ku du Cheikh Mamadou Lamine damay wax ci bëccëg ni waxuma de yëkkatiku ñëw àndante gi ñoon liggéey bi waaye waaxu ñëw nu séen la fi dong ci màggal gi ku nu ko defal desee loonu dara desee loonu dara dëgg la ku nu ko defal desee loonu dara waxantumaat kobu boole seeni ñaq seeni addiya ak seenu jot ak ni jamono ji xate ak ni jamono ji xate te fii de waxuma seen liggéey bu tedd bii ku ñëwoon lenn doo mu di fi sëyite loo mën a lekk-lekk lu ñu bëgg a bitti nga ëmb ko yóbbaale yàlla fay la ba nga rus waxantuma ak leneen yàlla fay la laa wax ba nga rus waaw waxantuma ak leneen borom bare benn toll di santi bokk yi nga xamante ni fu sori lañu bàyyi ko wër pir ma man cee tudd waa Njëgëj waa Dogondu man cee tudd waa Daaru Siise man cee tudd waa Ngay Ngay man cee tudd bokki paal yi bokki ndóom yi fenn ñenn desul bokki bayti yi man cee tudd ñiy jóge Bakka ak sanc biir ak fa mu nekk waaye man cee tudd sunu yaay ji jóge Tiwaawan muy sunu yaay Xadi yal na yàlla guddalaw fanam ak te wéral ay cëram ak mu ne oto la ñuy jële Tiwaawan lu ñu mën a jàpp ci màggal gi ñu boole ko ak seeni coono àndanteeg noonu bis bi te buñ leen yiwul du ñuy dunu ko ñooñu yàlla rek am seen pay ak ñi yéen a wala ñëw te ñëwunu ñëpp ndax ku fi ñëw am nga koo indaale kon yàlla mi am fay lañ leen di bàyyi mu fayal mu leen ngeen di fay yàlla mi am fay rek lañ leen di bàyyeel mu fayal ñu leen ngeen di fay waa Ngayeen sama yéen ñoo ngi fi démb ca bëccëg la ñu ñëw Pire àndante seen noonu liggéey bii ñu mën cee tudd way jur sama doom jee sëñ Thierno ak ñi mu àndal njabootu Baye Serigne Gueye ñoom ñëpp te siyaar si ak sàkku sole baax bokki layee ni ñëpp kenn desul bokki sancu siin yi ñëpp kenn desul Pire ak li ko wër waa Ndaañaar ak ñëpp kenn desul bari na ñooy dañ fi ñëw sax ba ñibbi te doo mujj tegante ñoom bët màggal gee jàll ñu naan la ñëwoon naa daa xat mujj ñu woon gisee loolu yàlla rek moo am seen pay yàlla nañu suñu borom boole fay te dolli nu ndimbalan te dolli nu taw fee xam noonu ñëpp it nu bokk ñaan ci barke bis bi ndax bis bi kenn ku ne mën na cee ñaanal moroom ku fi teg sa tànk seen sërif man ngaa ñaanal sa bopp ñaanal sa borom sa bokki taalibe bi
te ku ne ci noonu lay ak ñaanam suñu borom mën na ko cee fekk ndax jàppandi bis bi moo ni demee ndax damay wax ni lii tubaab bii def di la jaay crédit di la ko jaay téeméer ba bis mu xëy dara xewul mu tëral bisu promotion ni danga ma daa jëndal téeméer ma fay la téeméer tey ku jënd téeméer ma fay la 1000 francs moo xanaa yàlla ko dàq ci bisam bu ko soob te bis bii bisu promotion la loo xamante ne lu ci waaye jëf gàccaal na loolu jëf ci beneen bis barab bi di barabu promotion loo xamante ni gàccaal na jëfee faneen fu dul fu mel ni li yàlla def fi moom kon njariñ yooyu yëpp yàlla na ko yàlla boole fayal guddal gi dafa mënta ñàkk ndax ku woo aw nit ñoo xamante ni say waajur lañu amuñu jot mbaa lenn te yàlla képp ci nga leen woo am na loo xamante ni day mat ak leeral te jublu leeral gi ñun ñëpp nu bokk jariñu rekk la yàlla nañ ko sëriñ Boro bi defal te li mu wax ni wax dil xawaaji lazina daamu fii xidmati wa hablawu maaraamu yàlla nañ ko defal ci liggéey bi wasalaamu aleykum wa rahmatullah waaw noo ngi sàkku it bokki taalibe yi ñu daa àndal liggéey bi te kenn daaw leen fi jiitu muy suñu waajur Soxna Awa Mbaye te yàlla dogal aw yaramam gan fan nu ñaanalal nu ko ñaanalal nu sëñ Ibrahima Gueye Ibou Dem Touba ci jëwri ni moo doon jëwri ni waa Touba ñii taw yaramam sugaate te bis bi bisub dàq lor la bisub ñu di njariñ la bisub ngëneel la ndax sëriñ Touba moo ci waxal ne xat fakka kabla xat ba sa fadla fa dur wala wa nga fa jëriñ jéng yi dajji ko na samay jéng dajji ko na sama naqar dëddu na ma ngëneel yëpp sokkoorlu na wut si ma sama naqar jeex na ci bis bii la ko sëriñ bis bi Cheikh Mamadou Lamine feeñee jamono lu sëriñ Touba bi ñu baytoo kon bisub ñu di jariñ la bisub dàq lor la kon tawat yooyu yëpp na ñëpp fasaale sama borom saafara leen ci barke bis bu tedd bi barke borom bis bi te it way jiitu ñi tamit nu ñaanal leen muy soxna Aminata sunu way juru fi bàyyi ko bi ñuy waaj màggal bi te doon jàmbaar ñeeyu xale ci liggéey bii soxna Astou Diop doon kenn ci liggéey bi soxna Kumbalee bàyyi seextaal suma bàyyi seextaalu ak ñeneen ñu dul ñoom te ñëpp dee wéy sëriñ bi yeesal seen yërmande fa ñu ne yëkkati seeni maqaama ci barke Mbàkke Kajoor ci barke bisu Mbàkke Kajoor nañu ko ñëpp fasaaleen bàyyi nag la ñuy jox ñaan gi mu ñaanal ma bàyyi la ñuy jox ñaan gi mu ñaanal ma waaye aajo yooyu yëpp ak lépp lu way bëgg àdduna ak alaaxira na ko fas ci ñaan gi ndax am lu ñuy daw nga kon sëriñ bi la ñuy jëli mu ñëw ñaanal mbooloo mi waaye li ñuy def ci ndigalam lañ koy defee kon ñaan gi ci ndigalu sëriñ bi la koy defee kon lu ci way bëgg na ko ci fas te rafet ci njort lu ci way bëgg rek na ko ci fas te rafet ci njort te rafet njort ni Sëriñ Tuubaa dana faj aaju yëpp jërë ngeen jëf sëñ Alaaji lil yawma bil xayrayni insha man yakfini ad-dayrayn